abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bës cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. ñu ngi sant yàlla suñu boroom mi nga xam ne daf ñuy wattandikuloo bàkkaar daf ñuy wattandikuloo mooy ko mu xamal nit ne bàkkaar ak mooy yàlla bari na lool ay loraange bari na lool lu mu yàq leeralal nañu ko ngir ñu moytu mooy yàlla def bàkkaar mu xamal ne it topp yàlla ak jëf-jëf ju baax leeral na ay njariñam ngir ñu sàkku ko ñun jaam ñi ñu yóbbuloo ko ñun jullit ñi bu ñu jëmee ci suñu borom di seede ne yàlla suñu borom kenn la kuñ dul bokkaale kenn ci suñu xol duñ ko bokkaale kenn ci suñu xel ci suñu làmmiñ ak ci suñuy jëf di seede na muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu suñu borom la di ndawam bokki jullit yi nañu delloo suñu bopp suñu borom mi nga xam ne moo ñu amal bu ñu lekkee walla ñu naan walla ñu wodd walla ñu dund du kenn ku dul moom mi nga xam ne moo ñu dundal waaye moom mi nga xam ne moo ñuy rey ëllëg moo ñuy dekkal moo ñuy xisaab boroom boobu war nañ ko bàyyi xel bu baax ci suñuy wax ak suñuy jëf ak suñuy yéene. Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu dafa wax ne lépp loo gis am na ay yemukaay waaye yemukaayu lislaam mooy sàmm mooy toroxlu mooy sant yàlla mooy muñ sàmm moo ci gën a kawe toroxlu mooy soril sa bopp rëy ndax kenn rekk a rëy suñu boroom kenn rekk a rëy muy suñu boroom subhaanahu wa taala muñ daf ñuy musal ci musiba yi àdduna yi waaye daf ñuy musal it ci musiba yi alaaxira yi sant yàlla daf ñuy may aljanna daf ñuy may yërmande suñu boroom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yéen jaam ñi bu fekkoon ne da ngeen di julli ba seen gannaaw yi lunk ngeen di woor ba mel ne ay yax walla ay bant ngir sew ak jeex loolu di leen amal njariñ fekk nga xam ne sàmm leen bokk yi sàmm mooy lépp lu yàlla xaraamal nga sori ko lépp loo xam dañ koo sib nga sori ko lépp loo xam ne nii dafa dagan bala nga koy jëfandikoo nga seet ko ndax du ayibal sa diine walla ndax dana ko ayibal kon aji sàmm dana bàyyi yu dagan yu bari ngir sàmm diineem bañ a dugg ci loo xam ne ni dafa lënt màndargam sàmm nag bokk na ca sàmm sa làmmiñ ba doo ci wax mukk ab safaan bokk na ci màndargay nit ku sàmm dana wattandiku lépp loo xam ne nii ñaaw njortu la digganteem ak boroomam ñaaw njortu digganteem ak moroomam nit ku sàmm dana moytu di ree nit ngir loo ko ëppalee walla loo mante mënu ko walla loo xam te xamu ko nit ku sàmm dana wattandiku di ree moroomam nitam
ngir loo am te amu ko, ngir loo man te mënu ko, wala ngir loo xam te xamu ko. bokk na ci màndargay nit ku sàmm dana téye làmmiñam ba du ci wax lu dul dëgg. làmmiñ wi danga ko sàmm ba doo ci wax lu la leerul, doo ci wax mukk ab safaan, danga ko sàmm ba làmmiñ wi dëgg rek nga ciy wax. bokk na ci màndargay sàmm yëg na suñu boroom bind na la def la ngay nit, yëg na suñu boroom defal na la ay xéewal, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, yaa ngi noyyi, yaa ngi jariñoo jant beeg weer wi, yaa ngi jariñoo ngelaw yi. loolu boo ko yëgee danga xam ne suñu boroom defal na la xéewal goo xam ne mënoo koo jaamu lu toll ne xéewal ga. waaye boo ko yëgee it dana tax doo yéem sa bopp mukk, te yéem sa bopp bàkkaar la bokk yi. bokk na ci màndarga nit ku sàmm bu la yàlla joxee wërsëg, muy wërsëgu xaalis, wërsëgu doole, wërsëgu xam-xam, nga jaamoo ko yàlla def ko ci lu yàlla gërëm, bañ koo fowe, bañ koo caaxaane. wërsëg ko xam doo ko fowe, doo ko caaxaane. te wërsëg buñ ko waxee mën naa nekk alal, mën naa nekk doole, mën naa nekk xam-xam, mën naa nekk xel. yooyu ay jumtukaay la yoo xam ne jaam bi daf ko war a jaamoo boroomam, waaye waru koo jaamoo bakkanam, waru koo jaamoo àdduna. bokk na ci màndargay nit ku sàmm lépp luy niru kawe kawelu wala rëy rëylu nga moytu ko. bàyyi xel na yow ab jaam nga, jaam bu doyadi nga, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. jaam bu lott nga, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. loolu jaam bi daf ko war a yëg ci boppam ne moom ku doyadi la, ku lott la, ku tële la, ku mënul dara la, ku xamul dara la. bokk na ci màndargay sàmm di sàmmwanteeg julli juróom. bala nga ko def fexe ba matal charte yi, te boo koy defit nga fexe ba julli gi nga matal ko, matal rukon yi, matal sujjóot yi, matal taxawaay yi. loolu bokk na ci màndargay nit ku sàmm. bokk na ci màndargay nit ku sàmm nga sori lépp loo xam ne ni bidaa la, tënku ci li nga xam ne mooy sunna, tënku it ci ñi nga xam ne ñooy ahli sunna. bokk yi kenn ku nekk ci nun na bàyyi xel boroomam, kenn ku nekk ci nun na bàyyi xel moroomam. li la yàlla digal ci sa bopp na nga ko def, li la yàlla digal ci sa boroom na nga ko def, li la yàlla digal ci sa moroom na nga ko def ci anam goo xam ne nii anam gu yàlla gërëm la. allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allah ya rabbal alamin. yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin. fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bës cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot. boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé, ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit. kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot, ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf.